sëñ Bamba jërëjëf noo ngi lay delloo siyaar di siyaar mbokk taalibe bi yëpp kon xam naa damay tënk rek ndax mel na ne waxtu bi dem na ma tënk ñetti mbir rek benn bi mooy jëmmi ab sëriñ yan melo mooy yi nga xam ne war naa feeñ ci moom ab téere bi itam lan mooy ay meloom dëgg-dëgg jamono ji itam lu bari li xew yan moo ko sabab insha allahu taala ab sëriñ la ci jiitu mooy day koo xam ni daa amoon ab sëriñ ba noppi ñu tërbiye ko tërbiye nag ay xeet yu bari la ak jamono ju ne na muy amee ak nañ koy defee ak sëriñ bu ne na muy doxee na muy doxalee ay tere waaye loolu mënut a ñàkk ci moom faw li ci mënut a ñàkk ci tërbiye googu mooy ñaar mooy mu am càllale yi nga xam ne mënut a ñàkk ci yoon yi su fekkee yi mooy càllale jaayante ak càllale wér yooyu moom mooy li ci gën a néew ci tërbiye jaayante di aaje nga jaayante ku jaayante rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom la maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax ma daa wax ne góor day jàpp ci góor bu jàpp ci góor bu jàpp ci góor fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal ñaareel bi itam ab sëriñ bokk na ci meloom mooy faw dafa war a xam diine jàng ko am xam-xamu zahir bii ak xam-xamu baatin ñaar yooyu mënut a ñàkk du moom mënut ci ñàkk moom bu ci dara nar a ñàkk lii fi mu nar a jaare gaa yi nar a jaarale gaa yi moom war na ko xam mu yoonu yàlla wi waaye sëriñ bi gën a mat mooy bi nga xam ne day boole ñaari xam-xam yi xam-xamu zahir te mooy ulumi shar'iyya ak xam-xamu baatin mooy ulumi tasawuf wal ihsaan ak yi doon waxtaane ñetteel bi itam day dañu réer ci suñu borom mooy li ñuy wax maarifa billahi donte léeg-léeg pirin yi mën naa am ay njuumte ci niñ koy firee ci jamono ji waaye maarifa mooy xam-xam bee tawxiid bee ñuy jàng ci téere yi da koy dund mos ko jonjoog moom ba mu jeexital ci moom ba jot dëggi tawxiid boobee xaqaayiqi loolu la ñu tuddee maarifa billahi ci gàttal xam yoonu tazkiya am iznu ak ijaaza ñaareel bi itam bokk na ci li mënta ñàkk ci sëriñ yi mooy ku sellal daa war a nekk ku sellal yàlla rek tax koy jëf tax koo jub lépp lu muy def it yàlla rek a tax mu di ci jublu suñu borom ci lépp am itam ay jikko yu rafet jikko yooyu yu bari la waaye la ci jiitu mooy ragal yàlla ak woyoflu ak dëgg adduna ndax bëgg adduna moom baaxul sax ci murit bu ndaw waxuma la ak ab sëriñ wala murit bu mag waaye isaa ak sajaa ak nekk nag di royuwaay yooyu yëpp lu ci ne gaa yu baax ñi jàngale nañ ko nekk ku maandu itam nekk koo xam ne day dëppoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak ci baatin teg tànkam fii ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon ndax yonente bi la doon moom sëriñ bi xam ne itam ab sàmm la te bis danañ ko laaj lii muy sàmm xam nga sëriñ mooy koo xam ne yow boo ñëwee fi moom ak loo mën a indi ci kaw suuf dara amul ko solo ci sa jëmm ak li nga yor lu may ne bëgg la jubbanti képp ak bëgg nga am ngërëmul yàlla ndax xam ngeen ne sunu borom ñi koy liggéeyal tàmbale ca yonante ya ku ci gën a bari ñoo jubbanti yaay ëpp cër fa sunu borom moo tax yonante yi nga gis ñoo xam ni genn kër moo leen di topp maa wajadna fiha gayra baytin min al muslimin am ñoo xam ne nag maanaam mbooloo mu kenn xamut nuñ toll
moo leen topp yonent bi dara wax ne ëllëg maa fay ëpp mbooloo moom sallallahu alayhi wa sallam moo tax suñu borom jiital gaa ñu baax ñii ko doon nag noonu yi la luñ ku ci ëpp luñ jubbanti ñu maraleeg seen borom ñu dox ci ànd ak ñoom ba am ngërëmul yàlla kooku mooy ëpp cër fa suñu borom ab sëriñ it noonu lañ koy natte ñu bari dañuy juum ci nattab sëriñ ña ngi koy natte mooy ñam defar mbooloo mu ànd te kenn rek jub loolu taxul ñuy wax aw yoon taxul ñuy wax ab sëriñ mooy koo xam ne ña ko wër da ngay gis meloy mbaax meloy sell meloy jub meloy bëgg yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci ñoom kooku mooy ab sëriñ am na yoo xam ne mënut a ñàkk ci sëriñ mooy ab sëriñ day nekk ku teey la war a doon yii yëpp mënoon nañ ci indi wax yàlla ak yonente beeg sëriñ bi waaye xëy na waxtu du ko mat war a nekk koo xam ni ku rafetul jëflante lay doon ab sang lay doon xam nga ab sang mooy koo xam ni day xam lu bari ba noppi wax tuuti day xame na xam di ci tàbbi fe ne ñu bari dañ naa sëriñ si yëwuñ fekk yow li nga xam ci adduna lépp maanaam xam nañ ko wala mën nañ ko xam waaye woyofal adduna moo tax ñu du moyu ko ab muñkat lay doon di koo xam day gàddu lori nit ñi ci wax ak ci jëf lu ne dana ko dégg waaye day muñ ndax jikko yonente ba day amee yonente bi moom la suñu borom wax ne ko wasbir ala ma yaquluuna wax na ko ba tey wasbir ala ma asaabaka inna dalika min azmi l umur ab sëriñ it day am ñaari bët la sëñ bi wax ayni shariatin wa ayni xaqiqatin bëtub sharia boo xam ni day jubbanti du nangu ku juyoog ndigalul yàlla waaye amat beneen bët boo xam ni day xam ne jaam ñii doxewuñ seen sago suñu borom moo yor seenu nos di leen wëlbati di leen bijji di leen xëcc ba tax na da leen di jéggal ak di jëlale seen lu bare du leen jàppe dara itam ci li ñuy def ak it di diisoo itam ak ñam war a diisoo kon kooku mooy ab sëriñ li di liggéeyam ci taalibe bi itam mooy ci gàttal gi rek mooy fexe ba taalibe bi dog pakki bakkanam sikki bakkanam itam mu teqali koog moom ndax kenn amul garab ci yoonu yàlla lu may ne lenn képp mooy tax nga mën a àgg ci suñu borom mooy nga teqali koog sa sikki bakkan am na sikki yoo xam ni ku la ne mën ngaa ànd ak moom dugg fa xadarab suñu borom ba mi ngi lay nax wa laysa taxtawi wa lasta taxtawi l wusula lil jalil bi gayri qat'i l aqabati ya nabil moo tax sëriñ li muy def mooy fexe ba nga teqali koog sikk yooyee moo tax day xàmmee bakkan yi nit ki ñëw fi moom day xam ni kii kat mi ngi ci an nafsul ammaaratu bi suu nafsul ammaara bi suu mooy bakkanu sunu classe yi nga xam ne mooy bakkan bi gën a doy waar ci bakkan yi nga xam ne bakkan ba mu tane mooy bakkanu bi yëfar nga xam ne dara ci leeru ngëm nekku ci al ammaara bi suu nag am na tuuti ci leeru ngëm waaye bakkanam daa nekk bakkan boo xam ne day topp bànnee xam di nay xir ci dajale alal ak adduna bari mébét rëy lool toog di topp bànneex bari ñu muy iñaane kum gis dégg nga iñaane ko saggan ci tudd yàlla ak bari mer ak lu ni demee loolu mooy sifaati an nafsul amaara bi suu sëriñ bi war naa xàmmee loolu xam ki tollu foofu it naka lañ koy fexee ba mu génn ci an nafsul amaara bi suu dem ci nafsul lawaama itam nit ñu baax ñi yàgg nañu wax ay meloom mooy jëmm lay doon joo xam ni day bari lu muy yedd boppam day bari critique ni muy critiquer boppam it noonu lay critiquer ñi ci des ñëpp lay critiquer daanaka lu am rek mu ku ne lay critiquer moom critique bu bari boobu ci melo yi al lawaama la day bari xalaat itam day bari naw jëf itam lu mu defit da koy gaaw a naw bari diingat itam di def itam nañoo ak riyaawul xafi ak li mel ne bëgg a siiw yooyu ay melo yi al lawaama la nga xam ne murid bi daa war a dox ba jéggi foofee dugg ci al mulhama ñenn ñi du ko tudde an nafsu sawiya mooy fa wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha nga xam ne moom waa ji jëf yëpp doon jëf
ci lu baax tudd yàlla yi ak zikr beeg yooyu mi ngi tàmbalee jeexital ci moom ñu gis ko mu tàmbalee tabe tàmbalee doylu bëgg xam-xam tàmbalee woyof ak a woyoflu di muñ di mën a dékku lori nit ñi ak seeni critique gi yëf te du ko maanaam du toppante kenn di jéggale bëgg ñëpp baax itam nga xam ne bëgg ñëpp baax a doomam di nangu nganti nit ñi itam di gis ne yàlla ci boppam moo yor nosu mbindeef yëpp di leen wëlbati nga xam ne day gën a néew ab diingat nafsul mulhama loolu mooy ay meloom bokk na ci itam di bari ak ay jooy fu mu déggee kàddu gu neex rek maanaam ruuxam mooy fàttaliku suñu borom tabaaraka wa taala mu daal di jooy amee shawq dëddu nit ñi maanaam nga xam ne waxtu woon day bëgg a wéet nit ñi dañ koy xatal daanaka muy ku bëgg dëgg léeg-léeg mu yaakaar léeg-léeg mu ragal léeg-léeg mu tiit léeg-léeg mu nekk nag ci yaakaar yoo xam ne day ëpp moom loolu ñuy wax talwin foofu itam ab tolluwaay la boo xam ni gaa ñu baax ni dañoo xam ne ki fa àgg kookee nag moo war a wutub sëriñ bi dëgg moom ndax bu wutub sëriñ doo doxal benn jéego ci yoon yi moom axawaal ya ca topp maratib ya ca topp maqaamaat ya ca topp boroomub sëriñ moo cee dugg borom sëriñ moom ci tasawuf moom loolu musallam la mujma alayhi mënta ñàkk man ngaa dox nag ba agsi fii moom ci loolu ab sëriñ ci misaal ci sa góorgóorlu ak pas-pas ak yitte ju kawe doog a dugg na ca al nafsul mutmainna foofee nag ngay dugg nag ci tamkiin bokk nag ci ahlu tariq te dañ lay tudde itam ab suuf yi njëkk loolu yow xëy na mën nga tudd sax ab mutasawif rek mutasawif bokkut ak ab suuf yi xam nga doog a dugg nag ci nafsul radiya nafsul mardiya nafsul kaamila yooyu ay nufuus yoo xam ni mooy xàmmee nit ñi lii sëriñ bi mën na ko bañ a xamee nii ñu koy waxee nii ndax kenn ku ne ak tajribaam te sëriñ si dañoo wuute ni ñuy doxee ak seen i melo xam nga li may bañ dëgg-dëgg mooy ku mel ne suñu classe bi léeg-léeg dañuy gis jël sëriñ si yëpp bëgg leen tënk ci melo benn sëriñ fekk sëriñ si dañoo wuutey melo wuutey dox yi wuutey jaarwaay moo tax di nga wóor bi fi mu ne am na ñoo xam dañuy mel ne sama classe bi am sëriñ bu baax Cheikh Abdourahmane bu baax ma maa gis sëñ Cheikh mu réy waaye dañuy am féexu na jàpp ne ku melut ni moom doo sëriñ fekk na gaa ñii nag du ay sëriñ lañ sëriñ yu kawe sax lañ misaal bi mooy sëriñ si xam nga ay jaam yàlla yoo xam ne suñu borom moo leen di liggéeyloo ci biir jaam yi dama leen jox misaal ku mel ne Cheikh al Farghali ak Ibnu Hajar al Asqalaani Ibnu Hajar al Asqalaani mooy amirul mu'minin fi xadis yàlla dogal ci Azhar foofu la daa jàngale ci dëkk ba nag mu amoon fa nag koo xam ne moom gars yi dañ ne waliyu la waaye nag bis bu set nga gis ko ci jëf yoo xam daal moom doo xam lu muy teg benn bis Ibnu Hajar ñëw ci jàkka ji romb ko ci buntu jàkka ji fekk ko mu teg dégg nga ma taabalam di laxas ay laxase yi gars yi jëfandikoo mu leen koy jaay jox póon war yi dem Ibnu Hajar ci xelam nag mu ne nag xam nga ne lii wàll yi nga bëgg a xam ne kii sëriñ la xam nga ne lii moom xel nangu ko daal di koy lii nga waaye bi mu duggee ci jàkka ji te moo waroon a jiite nee na mu dem allahu akbar fàtte suuratul fatiha ci boobu nga xam ne moom fàtte na daf jamono lépp ba suuratul fatiha sax moom moo ko dëddoo jéem lépp de mën xamatul dara lu mu mën a dal mu daal di wutal ko wuti ci yéen biñ jullee ba noppi nag mu wax télé bi fekk war naa def ab dars mu leen waaw man sañ mbir mi damaa jaxal fi ne de benn xaraf xamatuma ko am ku ko ne waaw da nga am koo jëflanteel mu ne ko man de amul kenn koo xam tooñ naa ko dara xanaa waajee ca buntu ba daal di jaay yee mu jaay moom moo faj rombee sama xel dem na ci ne lii moom mënta nekk ak mbaax moom benn yoon gars yi ne ko te ngaa dem ca moom jégalu ko mu ñëw ci moom ne ko man de bi ma lay romb daa am lu ma yoroon te bi ma duggee ci biir gisatuma ko mu ne ko loolu lu mu doon man de kon nga koy wisit ma man de maa ngi nii dara lu ma jël ci yow de amut ba mu yàgg nag mu ne ko léegi kon ni ngay def
mooy da nga ñëw toog fii nu mbokk njaay bi maa ngi wax te Ibnu Hajar Asqalani nga amu ci pexe mu ñëw toog fi wetam ñu bokk di raxas bu gaa yi ñëwee jënd joxe dara ñu jox leen waaye fi mu toog nes tuut am ci ñi njëkkoon a jënd ku ñëw ne ko yow de sa mbir mi de ba ma ca xëccee benn yoon mënatuma xëcc maanaam ba ma ca demee ci kër ga ba xëcc boobu laa mujj tux boobu laa mujj xëcc ci mbir mi mu ne Ibnu Hajar mbir maa ngi nii lii ma leen di jox ku ci xëcc dootu xëcc xam nga loolu neexut a xam maanaam xaal boobu ak kooku lu mu baax baax mënoo ko xamee ci biir gaañ moo tax li baax mooy rafet njort ci ñëpp jàpp nag la nga jàpp ak fa nga nekk sëriñ bi itam fi muy jaar ak taalibe bi kenn ku ne ak yoon wa muy jaar ak gaañ am na ñoo xam ci zikr la ñuy jaar ak ñoom am ñoom ci xidma la ñuy jaar ak ñoom am ñoo xam ne ci mahabba ak yéen demee am ñoo xam ne ñoo jaar ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu officiel bi nga xam ne moom la ñëpp xam mooy nekk ci téere yi te mooy taxliya ak taxliya ak tëjalli taxliya mooy mu génn ci yow mbooleem xeeti jikko yu bon yi rëy ak naw jëf ak yëg sa bopp ak mer ngistal ak yi ne demee ak kiñaan ak coxar ak yooyu noonu fexe ba tàbbal ci yow loolu nag dox bi ci lay ñëwee tudd yàlla yeeg yi ñuy jëfandikoo ci lay ñëw ndànk-ndànk yaa ngi gën a dëgg yaa ngi gën a am pas-pas yaa ngi gën a sellal yaa ngi gën a wéeru ci yàlla yaa ngi gën a xam yàlla yaa ngi gën a bëgg yàlla yaa ngi koy gën a dërëm jikko yooyu ci lay ñëw ndànk-ndànk loolu nag bu matee jikko yooyu bu dajaloo ci yow muy lu ak tëjalli mooy aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas léegi yàlla boo xam ni ci xol la ko suñu borom di sànni xol jaam bi yonte boo xam ne ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru bi nuurillaahi nga xam ne boo ci leeru yàlla lay xool wuuteeg ñi xoolee ci leeru jant bi donte gaañaa ngi gis ci leeru jant bi waaye ñii la ñuy gis moo gën a sori moo tax kon bakkan sëriñ bi war naa xam jëmmi bakkan ak sikki bakkan yi ak yoon ya ñuy jaar ba mën a teggale ko moom sikki yooyu nag Sëriñ Tuubaa tënk na ko ci ñetti mbir nee na moo ci ëpp solo mooy bakkan la ñuy njëkk a def mooy day bañ topp day bañ jaamu yàlla bañ a def lu baax loolu moo gaaw ci nëxal ubudiya nee na boo fexee ba muy jaamu yàlla mu tabbal ci ay sikk yoo xam ne mooy nëxal tawxiid boo fexee ba sikk yooyu amu ci mu fexe ba naw loola sa jëf ñett yi mooy sikk yi gën a doy waar ci sikki bakkan yi bakkan itam ngir mu nooy sëñ bi wax na ne ñett moo ci mënta ñàkk nit yàlla itam dëppoo nañ ci ñett yooyu mooy bànneexam yi mu am nga koy xañ te sëf ko lu ko ëpp doole ci jaamu yàlla te sukkandikoo suñu borom nag ndax bu dee yàgg bakkan bi képp mën na laa nërmeel yow moo tax am na ay mbir yoo xam ne mooy tax nga mën a dog pakk yooyu mooy tax nga mën a dindi sikki bakkan yi yoo xam ne moom ay ponk la ci tasawuf lu mel ne noppi maanaam téye saw làmmiñ ci lépp lu amul njëriñ yonte bi waxoon na bu yàgg de man samata najaa ak ñimeb xiif bu diggu doomu xéewal yu bari yii nii biddaa la ci suñu yoon wi xéewalu gu bari gi boo daa bëgg a wax maanaam joxe xéewal moom loolu moom mi ngi fi woon sunna xasana la moom waaye xéewlu gu bari nga xam ne tey xew yi am sax dañu ko mujj def xewlu te Sëriñ Tuubaa waxoon na bu yàgg ne murit bi bu dee xéewlu lu bari malayka yi ñoom dañuy jooy ngir yërëm ko bu ñu gisee xéewlu murit bu xéewlu bari leen dañuy jooy ngir yërëm murit boobu ndax dañu xam ne murit bi du gaaw a jariñ wa axbaru anna malaika al jalili tabki ala al muridi in kaana akbar Sëriñ Tuubaa daan wax ne am na juróom benn kiiraay yoo xam ni Cheikh Ahmad Tidiane moo ko waxoon ca mag ci Jawaahirul Maani yoo xam ni day doon kiiraay sa digg ak sa borom mooy xéwlu gu bari ak naan gu bari ak jaxasoo bu bari ak wax ju bari ak nelaw yu bari ak sàggan ci tudd yàlla
moo tax kon foofu lay dugg ci melo yi ab murid moom li jiitu ci moom mooy mu amee melow aji sóobu melow aji sóobu nag sëñ bi tënkoon na ko ci ñaari baat yu gàtt mooy kal ardi yurma fawqaha kullu qabih wala turi min batniha illa malih yata'uha alkarimu wallaimu walbarru walaasi wa tastadimu murit day sarxe ab deram da koy def addiyee Sëñ Tuubaa ci jox ko ñëpp lu waay buub mën na ko xëpp waaye ku jëflanteeg moom nee na da ngay mel ne ku jëflanteeg suuf si xam nga lu waay buub xëpp ci kawam waaye boo gasee lu baax rek ngay génne ak luñ mën a jariñoo nee na day amee melaw ab taw buy taw du wax ne ñii ñoo baax wala ñii ñooy jaamu yàlla wala yéefar yaa ngi nii ñëpp lay tawal murit noonu lay def la muy def ci lu baax ñëpp la koy defal moo tax murit la ca jiitu nag mooy cofeel gu fees dell ci xolam asidqu fi mahabbati cheikh dinaay wax ne ak yoon wii nii bu doon jëmm ji mën nga koo misaal ci sharia bu tegu ci alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ruux gi nag mooy ay teggin sirru tariqa bi nag ak tariq nag mooy almahabba mooy xubbullahi taala wa xubbu rasulihi sallallahu alayhi wa xubbu Cheikh Ahmadou Bamba mooy bëgg yàlla ak yonenteem ak sëriñ ak sëb sëriñ bëgg rek mooy secret yoonu yàlla ginnaaw loolu nag jëfe ndigal bàyyi tere murid itam la koy jariñ mooy la ko ab sëriñam dénk rek leneen lu mu ci dolli rek day sonal boppam am na ci mag ñi ku ñu wax sëñ Abdoulaye Diané wax na ne bi muy doog a ñëw ci daara ja ci kër sëñ bu mag ba dafa am jamono mu toog di jàng alquran karim am ku ko faroom bu ne ko fii du bërëbub jàng fii bërëbub liggéey la neen loolu jaaxal ko mu dem wax ko sëñ bi ne ko fii du bërëbub jàng du bërëbub liggéey bërëbub jëfe ndigal la mooy liñ la digal rek boo ca nekkee loolu moo lay jëriñ leneen loo defaat fi di amul du la jëriñ moo tax kon murit la ci jiitu mooy ak bëggam moom lay seeyal murit xam nga bu ñu fàttali dafa jaayante mooy da ngaa jaay sa bopp am loo joxe muy sa jëmm inna allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum murit mooy koo xam ne xam nga murit bari na te bokkul sunu borom des na ko melal ci ak murit waaw mooy murid la bokk na ci turam al murid rasulullahi des na ko melal ci iraada moom itam murid la sëriñ bi itam murid la waaye murid yooyu xam ngeen ne bokkuñ ñetti murid yooyu ba ci nun murid yi itam murid bu ne rek ak tarixa boo mën a bokk rek murid yi wuute nañ am murid yoo xam ne adduna mooy seen yitte minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira am na ñoo xam ne alaaxira mooy seen yitte mooy àjjana dugg àjjana ak lekk ak naan ak xéewal yooyu ñu fay wax nga xam ne sëñ bi bu xëyoon ne tey àjjana bokkutu ci sawara lan jëm ak yéen gaa ñu bari taxaw minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira ci alquran gis na suñu borom wax ne in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa daara laaxira ñi moom bëgguñu adduna waaye bëgg nañ alaaxira ak yàllaa ko yonenteem am ñoo xam ne nag muridu wajhillahi mooy yuriduuna wajhahu dalika xayrun lilladina yuriduuna wajhallahi mooy ñi nga xam ne yàlla képp moom lañu bëgg duñ ko jaamu ngir bëgg àjjana duñ ko jaamu itam ngir ragal sawar àjjana bërëbu teraanga la boo xam ne bu leen fa suñu borom tàbbalee ñu sant ko ngir tàbbal gam leen fa tàbbal ndax dañuy xam ne ci tawfiixam ak mbaaxam rek la ko defee waaye duñ def dara ngir leneen lu may ngir jëm yàlla murid googee nag mooy gi gën a kawe ci xeeti murid yi kooku mooy wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada man lam yurid shay'an siwa mawlahu an yàlla képp moom lay bëgg kooku nag foo ko fekk bokk na ci ay melom mooy day topp ndigal bàyyi tere ni ma ko waxee di rafet njort ci kilifaam akub sëriñam loolu mënta ñàkk
maanaam ab sëriñ moom li tax nga ci jariñu mooy rafet gi ngay rafet ci moom jot ak bañ a diingat wa tarkul i'tiraadi mutlaqan loolu dafa mënta ñàkk ngir nga jariñu du sëriñ bi lay jariñ yow lay jariñ maanaam ànduk sëriñ ak taalibe bi mi ngi ak ci siqa muy wóolu ak ñàkk diingat ci genn anam ak rafet njort itam ak ci lépp nag moo tax ak murid moom yombut suñu bay jaxat da wax ne murid dëgg day dee te déegul asal li dee metti metti jotul ak murid murid boppam la jaay yàlla la ko jaay nag sëriñ bii moo fi jëmmal yàlla muy jëflanteeg moom doxale ko digg mu borom la ilaha illallah si Abdourahmane Mbacké jërëjëf moo tax ab murid bokk na ci li mënta ñàkk ci moom it mooy ay teggin ruuxu ak murid mooy ay teggin murid boo xam ne ay teggin amu ca mooy murid mooy jëmm moom jëmm ji dee ñoo nuroo jëmm joo xam ne ak ruux nekku ca ndax teggin mooy may yàlla suñu mag bi dara wax ne jaamu yàlla yii moo lay may àjjana waaye teggin mooy may yàlla li annahu bihi ila arrahmani yasilu abdun wa ila aljinaani fa kullu man bi gayrihi raama alwusul li hadratillahi fa gumrun la nabil kon loolu mënta ñàkk sàmm teggin nag am na teggini biir ak biti saahir ak baatin teggin sa digg sa borom ak diggante ak mbindeef yi yooyu yëpp xam naa du fi xaj ma jeexale wax ne gàttal gi ci am murid ak taalibe akub taalibe sëñ bi misaaloon na ko misaal mu leer moo xam dinaa ko wax lu baree bare dafa wax ne murid bi buy doog a jébbalu mi ngi mel ne ab liir buy doog a juddu ne liir buy doog a juddu ndax xam ngeen lu mën a jëfandikoo lu may meew may balle ci wenn ndeyam képp la mën a jëfandikoo te bu nëmpul day faatu te mënta jëfandikoo ceeb ak leneen ak lu bokkut ak lii jóge ci ndeyam murit ci njëlbéenam sëriñam bi mu àndal gannaaw ba mu ko tànnee ba ànd ak moom la mu koy jox képp moo koy jariñ leneen lu mu jëlee feneen da koy sonal dara wax nag ne yéen na ngeen xam ne maay seen ndey te man ku namp ci man di nga màgg te di nga am kattan te di nga am xel waaye dara wax ne nag ab liir bu gisee ndeyam dootu am soxla ci keneen waaye dara wax ne na ngeen sax ci seeni ndey ba mu feral leen kum ci feral bul maq suuf ndax booy maq suuf mën ngaa feebar te boo feebaree mën ngaa faatu ne suuf si mooy adduna ak waa adduna xam nga liir bu président bi toogoon fii xalifa bi toogoon fii moom ndeyam rek la xam fa lay wuti jëm foofu la ñuy déggee waxi Cheikh Mouhamadou Mountakha ju kawe jooji yi nga xam ne wax ne bu ma gisoon suñ borom ca yomal xiyam gis yonente bi itam fa sëñ ba rek laa jawal xam nga liir moom sëñ bi xàmmeewul kenn ku me ndeyam rek kàddu ndeyam bu ko xasee dégg amatul soxla ci leneen foofu ngay dégg itam kàddu waxi sëriñ bi xasida yi yooyu ni ñuy def ci xoli murid yi foofu la koy dégg bu ko defee nag ndey joo gis nag day nàmpal ay doom sëñ bi itam jox nañu maanaam meew mu matin meew yoo xam ni dara ëpp ko vitamine yooyu mënoon nañ cee xuus tàmbale ko ci alquranul karim ak zikr la ilaha illa allah ak istighfar أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة إن شاء الله إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه
وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. macha allah jërëjëf sëñ Bamba mel na ne guddal naa kon murit day fexe ba di nàmp ci ndeyam mag ñi daañu wax ne ab taalibe du gàgganti ko ci mbedd ñamu mbedd itam fuqahaa yi wax nañ ne ñamu marché maa wax nañ ne dagan na waaye ku sàmm dëgg-dëgg da koy moytu ndax bëti nit ñeeg ya ci des loolu sëñ bi sax def na ci fatwa kon ñam yi dañoo wute loolu mooy buntu la boo xam ne mënoon nañ cee taxaw ma am na itam yoo xam ni boo demoon ba sa sëriñ feral la mooy nga sore moom am na loo xam ne vitamine la ci ruux mu gën a gaaw ci maanaam dooleel sa ruux ak jox la kattanu ruux ak kattanu biir yooyee la ci jiitu mooy tuub ak lu mel ne julli ak lu mel ne zikr yooyu yëpp mënoon nañ cee taxaw ak lu mel ne nag jëflanteeg wëli yi awliya yi dañoo bari te nëbbu waaye léeg-léeg yàlla tawféexal la nga xam ci kenn kookee gis ko rek tawféex la rasulullahi moo waxoon ci xadis bi imaamu Tirmisi net li ne laa tamassu naaru musliman ra'aani aw ra'a man ra'aani ne ku ma gis jullit bu ma gis mbaa mu gis ku ma gis kooku du tàbbi sawar xam kon ginnaaw am na ñoo xam ne ku leen gis noonu loolu am na yeneen shawaahid ak yeneen xadis yu ñu ci am yonte wax na ñi nga xam ne ida ru'u dukirallah lu mel ne mu xool la laa taqulu raa'ina wa qulu ndurna mu xool la nga xool ko loolu ba tey ci vitamine ruux yi la bokk ak itam sàkku ngërëmam ak noo ko mën a defe rek rasulullah ñëw na ci bërëb am sallallahu alayhi wa sallam simmi ay dàllam am ku ko jël yoral ko mu ne ko lii loo ci jublu mu ne ko dama ci sàkku sa ngërëm mu ne allahumma inna abdaka hada yataraddaaka farda anhu yal nañ ko gërëm ndax moom kat day sàkku sa ngërëm te fasaase la ko suñu borom di jox ngërëmam xam nga ngërëmul yàlla ki ko am bu dee yàlla gërëmal kii mu daldi koy gërëm fasaase moo tax yooni gaa yi baax yi gën a gaaw wala in saalani la u'tiyannahu lu loolu rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax bokk na ci itam vitamine yooyu mooy fóon loxom nitu yàlla rasulullah saxaaba yi daa fóon loxom loolu alxaafiz ibnu xajar al asqalaani ci fathul baari wax na ne abou bakar ibnul muqri def na ci juz boo xam ni indi na ci xadis yu bare bare yoo xam ni am na ci yu wér wala yu àgg ci darajatul xasan am ci yu doy waar maanaam waaye xadis yu bare yoo xam ni day wane ne moom saxaaba yi sax dañ ko daa defante seen biir ñu di ko defal yonente bi moom am na shawahid yu bare bokk na ci tam laal ko mbaa mu laal la loolu gis nañ Sawaad ibnu Xusayyata ca gaswatu Badr yonente bi day yemale sàppe yi mu xaw a génn sàppe si yonente bi dóor ko bant bi mu yoroon ne ko Sawaad dellu ci sàppe si mu ne yonente bi yaa ma jàngaloon nit lu la waaye def mën ngaa fayu te yow lii nga ma def da nga maa dóor mu ne ko bismillah kon fayul mu ne ko bi may dóor fi nga ma dóor boobu solu ma fa mbubb maanaam yaramu neen laa fa def yonente bi wokk mbubbam sallallahu alayhi wa sallam mu dal di nag rek laxasu ci jëmmi yonente bi daal di koy fóon sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag lii dana dugg ci ab xare te xamu ba xam danañ ci génnam déet moo tax mu bëgg li may mujje mooy sama jëmm daal sa jëmm sallallahu alayhi wa sallam wax ak ñoom itam noonu la wax lu bari jeexit la bari na axwaal yooyu gis ci wax la bàyyi ko waaw suñu borom da wax ne xadisu qudsi yi da wax ne ataa'i kalaamun wa adaabi kalaamun wa ida aradtu shay'an fa innama aqulu lahu kun fa yakun Shibli xëy na loolu sax day gën a wóor Shibli nga xam ne moom ci xam su fekkee ñaar lañ am na ñoo xam ne dañuy nekk ay ñoo xam ne nit sharia lañ am ñoo xam ne ay daanukat lañ Shibli ci daanukat yooyu la bokk daanukat mooy koo xam na muy wax ñëpp mënuñu koo xam la muy jëfit ñëpp mënuñu koo xam kooku mooy daanukat loolu la jublu Shibli dafa toog di tudd yàlla benn waay ñëw ne ko
waaw lu tax ngay wax allah allah te waxoo laa ilaha illa allah Shibli ne ko laa abgi bihi badalan lii de maanaam mënumaa am lu ko wottu waa ji ne ko uridu a'la min hada bëgg naa lu gën a leer li ngay wax lu gën a kawe Shibli ne ko axsha an uxada fi waxshati alxijaabi xam nga laa ilaha boo tàmbalee wax laa ilaha rek yaa ngi am looy dàq xam nga te gina la ngay dàq da nga gis keneen yow bay dàq leneen xam nga loolu nag maanaam moom Shibli ne ko loolu moom kiiraay la goo xam ni bu ma fa nekkee wéetaay lay yëg te bëgguma wéet benn yoon moo tax rek ma yem ci waa ji ne ko loolu ba tey déggaguma ko dama bëgg lu gën a kawe loolu mu ne ko nag qulillah Shibli yuuxu ko ne ko qul allah summa darhum fi xawdihim yal'abuna waa ji daal di yuuxu rek daal di seddu guy xam ne moom genn kàddu la ko wax aaya bi la ko wax mbokki waa ji dem kalaame Shibli ca tribunal ba ñóbbu ko ci Haarun Rashid yaakaar naa wala ci kenn ci buur yi ñu ne ko da ngaa rey nit Shibli ne leen ruuxun xannat fa rannat wa du'iyat fa ajabat wa sami'at fa anabat fa ma dambi ana buur bi ne leen bàyyi leen ko waa ji daal bàyyi leen ko boobu maanaam kaddu la bëgg wax ne kaddu waaju baax dafa bari jeexit ju mën a def ci mën naa saafara sa biir ak sa biti wax ak moom rek boo gisee gaa ñi daa dox ay lu sori ngir gisee ko jëmm ju baax ju mel noonu ngir wax ak moom ndax wax ji daa wute gis nga aay bi ba ko Shibli waxee sëñ bu mag bi wax nañ ne mas naa génn am kuñ ko indil koo xam ne moom dañ koo jéng ngir ne daa am wéradi xel mu taxaw jàng loo xam ne ñëpp ko dégg allahu azina lakum am ala allahi taftaruna tifli ko ba waa ji ne sempej maanaam wér pere mel ne dara mosu ko dal ci ëllëg sa nee na ñu indi fa ku mel noonu am kenn ci mag ñi ñëw tiim waa ji allahu azina lakum am ala allahi taftaruna waa ji gën a yëngu moo la xam ne kàddu yu bokkut nekk noonu ngelawu gémmiñam agsi ci yow mooy mu wal moo xam ci ndox la ko wala jox la wala yooyu yëpp am na cosaan ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi def na ko sallallahu alayhi wa sallam ak sol seen mbubb ak yu ñu demee loolu lépp daanañ ko ñaan yonente bi mu di ko maye léegi nag jamono jii moom xëy na loolu duñ ci guddal dama koy bàyyi ak sëñ Bamba ak murid moom gën naa tumuraanke ndax murid yu bari dañoo xamut li ñuy sàkk ak leen tax a jóg ànd bi dafa mujj doon àndu aada nga xam ne day mel ne moom war ngaa am rek ab sëriñ ngir ne say waajur amoon nañ ko say maam waaye sëriñ bi itam moom it du lépp la sañ ci yow dama am suñu mbokk moo xam ne dama nettali ne dafa am taalibeem boo xam ni daa am lu mu xam ci moom mbir mu muy jëfandikoo moo xam ne xëy na du lu yàlla gërëm nee na mu woo ko di ko aaye mu ne ko sëñ bi lii mu ne ko Mara xam na day xarit Dakar mu ne ko Mara lii sama vie privée la xam nga moom léegi xam nga murit bu demee ba am vie privée ak vie publique foofu jafe-jafe am na foofu ñaareel bi itam maddiya not ñu maanaam li ñuy wax am matérialisme mëdd suñu dund ba ruuxaani yi moom daanaka jeex na fi moom loolu ci jafe-jafe yi jur xaal bi ñuy jànkonteel ak lu mel ne nag xew-xew yi am mbirum politique ñi dugg itam ci mbirum diine ji ak tariixa ak yoonu yàlla yooyu yëpp ay jafe-jafe ak bëgg adduna ak bëgg daraja ak bëgg alal ak itam pas-pas bu néew bu doyee ak itam di dunde sa murit nu mu la neexee rek am ñoo xam ni dañ naa man dinaa doon murit waaye du ma amul sëriñ ci wirdu wi rek lay jàpp loolu bari na lool am ñoo xam ni wirdu woowu dañoo xam ne moom yoonu du yoonu wirdu booluñ ko ci ñoom ci yeneen lañu jàpp fekk yii yëpp da cee mën a ñàkk maanaam murit war naa war a jël wirdu wi amul sëriñ di jàng xasida di yooyu yëpp daa war a ànd kon loolu ak yeneen yoo xam tudduma ko moo indi jafe-jafe xëy na li murid yi li mbokk yi bëggoon ñu gën ko waxtaane waaye la ca ne rek mooy murid daal nañ xam ne yonente bi waxoon na ne mujjug jamono ak tumuranke dana delsi
tumuranke googee nag ña cay ne ñooñi la yàlla gërëm ñooñi ñooy murid saadixe ñooñi ñooy dëkki Tuubaa itam bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban fa tuuba lil guraba yàlla defal nu bokk nag ci noonu ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ndax yàlla jërëjëf sëñ bi jërëjëf